Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse. julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam maa ngi leen di ziyaar te di leen ndokkeel di leen baal xaq te di leen balu xaq di ñaan sunu borom mi jéggale mu boole nu jéggal ci darajay sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di fàttali sama bopp li ñu fi baaxoo fàttali waxtu wu ne tamoo dañu bàyyi xel sunu borom subhanahu wa taala lim ñu digal ñu xam ko te di ko def lim ñu tere ñu xam ko te di ko sori xam ne rek lépp lu mu digal daal sunu njariñi adduna ak ju àllaaxira moo ca nekk moo tax mu digal nu ko lépp lu mu tere itam lori adduna ak ju àllaaxira moo ca nekk moo tax mu tere ko ñu xam ko ak ñu ñàkk koo xam kon ku bëgg jàmmi adduna ak muccuk àllaaxira na jéem a xam li ko boroomam sant mu def ko jéem a xam li ko boroomam tere mu sori ko mbokk yi waxtaanu tey wi dañ koy tënk ci liñ doon waxtaane ajuma ji weesu te moo doonoon tedd ngay jikko mooy jikko yu baax ajuma ji ñu jàll tënkoon nañ ci jikko yu baax ak nu mu amale solo ñeel doomu aadama waaye rawatina ab jullit niñ ko waxee woon keroog doomu aadama suñu borom a ko bind ba noppi tànn ko gënal ko ci mboolem lim bind jox ko am xel may ko mu mën a ràññee ba noppi mu tànn loo ko tedd nga jikko yooyu du lu doomu aadama di fental boppam waaye dafa am fu mu jóge fu wóor te moo di alquraanul karim ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ajuma ji ñu jàll waxoon nañ lan mooy ay jikko ñu waxoon ne mooy li nekk ci biir doomu aadama te di ko jëfloo bu dee lu baax mu koy jëfloo lu baax bu dee leneen mu koy jëfloo leneen mooy wane melokaanu doomu aadama yu nëbbu ci biiram mu ajuma jeeweesu waxoon nañ ne doomu aadama ñaari xaaj la benn xaaj bi mooy bi ñuy gis muy jëmm ji benn xaaj bi ci des mooy ruux gi nekk ci biiram la nekk ci biiram nag te kenn du ko gis ci jëfam yi muy jëf mooy wane li nekk ci biiram ci ak mbaax wala ci leneen waxoon nañu tam solo soo xam ne jikko yu baax am na ko ci dundinu doomu aadama ñu tënkoon te ne benn rek doy na ca mooy daf di ak topp yàlla akub yonentam sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla ko digli ci alquran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam digli na ko ci ay waxam waxoon nañ ca itam ne lu mënula ñàkk la ci wépp askan woo xam ne bëgg naa nekk ci jàmm bëgg naa def dara ci kaw suuf te def ko nag ci anam gi mu ko war a defee tam ànd ak jàmm waxoon nañ tam ay ngëneelam te ñu tuddoon ca ne bokk na ci ne ay ngëneelam mooy day taxa tabbi ajjana te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañ xadis bam ci waxoon ne maa warlul kër ca ajjana yi gën a kawe ci képp koo xam ne amee na jikko yu rafet waxoon nañ ci ne day sabab yàlla soppal la boppam te saa su ne may wax fii wala lu bari may wax fii ne ku fexe ba yàlla sopp ko day mbiram jàgg na fii ci àdduna ak ci àllaaxira te amee jikko yu baax jikko yu rafet day tax sa borom subhanahu wa taala soppal la boppam te moo ko firndeel ci alquran tudd lenn ci jikko yu baax yi ne nii ku leen mel dama koy bëgg muy wallahu yuhibbu sabirin wallahu yuhibbu almuhsinin inna allaha yuhibbu almuqsitin ak yeneen leeraloon nañ ci itam ne ay jikko te buñ ko waxee mooy li nekk ci biir doomu aadama bi te di ko jëfloo am na ci yoo xam ne digganteem ak boroomam la am na ci yoo xam ne digganteem ak ay moroomam la am na ci yoo xam ne digganteem ak jëmmi boppam la am na ci yoo xam ne digganteem ak bahaayim maanaam yeneen mbindeef yi yàlla yi la kon bu ñu waxee ne jikko yu baax lu mënula ñàkk la ci aw askan wu bëgg dund gu dal dañoo gis jeexitam ju am solo yoo xam ne mboolem askan woo xam ne gis nañ ci ñoom jikko yu baax jeexital yooyee day feeñ ci ñoom bu baax a baax te jikko yu baax yooyu ci la ñu mën a xiyaase amuk wala nekkuk askan wi nekkin woo xam ne wu am solo wuñ mën a firndeel lay doon jikko yu baax yi mooy tax ba aw askan man fee nekk man fee des ndax
niñ koy waxee aw nit saa buñ demee ba seen jikko yu baax nekkatul ñoom day mel ne ñook ñu amatul ñoo yem ni mu siiwe lool fa innamal umamul axlaaqu ma baqiyat wa in humu dahabat axlaaquhum dahabu askan wone seen jikko yu baax moo leen fa bàyyi buñ amatul jikko yu baax day mel ne dara nekkatu fa waaye suñu borom dafa wax ci alquranul karim ne bu ma bëggee alak ab dëkk wa ida aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaquu fiha fa xaqa alayha alqawlu fa dammarnaha tadmira bu ma bëggee alak ab dëkk dama leen di jox ndigalul def leen lu baax te moytu ab safaan xam nañ ne def lu baax ak moytu ab safaan amee jikko yu baax mooy tax nga man ko bu ko defee askan woowa nag buñ bañee jëfe ndigalul seen borom loolu muy ñu gàntu ko jëfe leneen muy jëfe ak caay-caay fa fasaqu fiha bu boobaa nag dañuy yelloo mbugalum seen borom subhanahu wa taala fa xaqa alayhi alqawlu fa dammarnaha tadmira kon amee jikko yu baax dana tax aw askan des fi di fi nekk waaye itam nekk fi ci nekkin woo xam ne wu am solo wuñ mën a teg mooy dëppoog bokk ni yàlla bëggee doomu aadama nekkee ko ci kaw suuf ci jikko yu baax yi ci la ñuy mën a fare ak noonoo ci diggante nit ñi bu kenn ku nekk amewoon jikko yu baax yi lislaam jàngale kenn du jàppe kenn ab noon benn noonu la ñuy am muy seytaane li nga xam ne yàlla moo nañu seytaane moom seenum noonu la ñu ko jàppe am noonu bu fekkoon ne jikko yi lislaam jàngale kenn ku nekk ci ñun moom la amee kenn du noonu kenn du bañ kenn du jàppal kenn lu dul la muy jàppal boppam kon jikko yu baax yi mooy mën a wisaare ci sunu diggante yërmande ak cofeel goo xam ne mooy tax lépp luñ mëgg a ànd def ko ñu mën a ànd def ko te du am benn jafe-jafe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne kenn ci yéen mënta matale nit ñi ci alalam loo bari le mënoo nit ñépp nga jox leen moom la wala fi naan ku topp bi sasu joxe da nga booyal jox ñépp moom kenn mënu ko xanaa yàlla rek moo ko man te taxul mu def ko wala boo kenn ko ne joxu la ba nga doyal yàlla moo ko man te taxul mu kenn ko ne mu jox la nga bëgg ne kenn ko ne jox na la dara moom waaye kon mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kenn ci yéen mënta matale nit ñi ci alalam waaye man ngeen leen a matale nag ci seen xar kanam bu belli ak seen jikko yu rafet ak xar kanam bu belli moom doomu aadama boo dajeel rek mën na koo gis ci yow mën nga koo jëflanteek moom te loolu mooy lii wasaare cofeel ak yërmande ci diggante aw askan wu mën a doon ci amee jikko yu baax ci la ñuy mën a soññante ci ak dimbalante ci lépp loo xam ne mbooloo mi ñoo war a ànd def ko ndax jikko yu baax yooyu mooy mën a jëmbat ci sunu biir ak wóoloonte kenn ku ne mën a dëgërlu mën a wóolu sa morom ci li bépp jëflante boo xam ne yéen a ngi koy seq nga xam ne kenn du jëflante kenn di ca ragal ay wor wala mu di ca ragal ay njuuj njaaj wala yu mel noonu kenn ku nekk da ngay xam ne kii jikko yi lislaam jàngale moo nekk ci moom te lislaam daf koo tere wor daf ko tere njuuj njaaj daf ko tere yeneen bu ko defee kenn ku ne jàpp ne loolu moo nekk ci sa moroom doomu aadama xel yépp day dal lépp luñ bëgg a def dañu mën a ànd def ko te du am benn jafe-jafe waaye bu fekkee ni wóolante googu amul waxoon naa ko keroog kenn ku nekk da ngay jéem a teg jiit sa morom kenn ku nekk di jéem a wor sa morom kenn ku nekk di jéem a nax sa morom dafa am gaa yoo xam ne dañoo ànd wax ak kenn am lu ñuy lijjanti mu ne da ngeen dem ci diw waaye nag bu ngeen demee ci diw bu leen ko xamal ne ko ci man ngeen jóge naka la fa gaañu jóge mu daal di gaaw woo diw ne ko gaañu de ñëw nañ fi nangam ak nangam la ñu dox ñi ngi jëm si fi yow te moom moo ne leen bu leen xamal diw ne ko jaar ngeen fi man lu ko war mooy da leen wóoluwut dafa jàpp ne ñii buñ demee itam danañ ne ko jaar nañ fa diw wax nañ ko nangam ak nangam mu bëgg leen caa jiitu ne ko gaañi jaar nañ fi wax nañ nangam ak nangam ñi ngi jëm si fi yow kon loolu mooy ñàkk a wóolonte loolu nag li muy jur ci aw askan mooy ànd def dara mu sotti dana leen të
faw aw nit ngir ñu mën a ànd def dara faw wóolonte day am ci seen biir te wóolonte googu nag kenn ku nekk amee jikko yu baax ci biiram rek moo ko mën a andi jikko yu baax yi mooy tax li yàlla waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te xam nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ma ko waxee léegi ci njëlbeen moom la yàlla yónni ngir mu mottali jikko yu baax yi mboolem jikko yu baax yu alquran tudd waxoon nañ ko keroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam melowoo na ko mboolem melokaan wu alquran ŋàññi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sori na ko te musu caa jaar ba noppi nag yàlla nañu laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana bu ngeen bëggee royukaay bu mat sëkk ab royukaay bu rafet mi ngi nii mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla waxoon ne ko xudil afwa waamur bil urfi wa a'rid anil jahilin del jéggale tey def njekk waaye del dëddu way réer ñi del dëddu way réer ñi baatub wa a'rid anil jahilin mooy koo xam ne xamut buy wax ak yow na nga ko wan ginnaaw dem suñu kilifa waajur wi dañu daan wax lu bari di ñu ko fiital ci wolof yu gàtt yu tënku te moo di daf ñu daan wax ne jant boo dajee ku yaree di ku na nga xam ne bisub keroog moo taxoon ñu di la yar yow jant boo dajee ku yaree di ku na nga xam ne bisub keroog moo taxoon ñu di la yar sa waajur du lay jël li war ci yow lépp mu def ko ci jàngal ak ci yar ak ci yee ngay dox ci jamono ba dajeeg benn waay boo xam ne jàngaluñ ko yaruñu ko yewwut mu jëflanteeg yow ci ak ñàkk teggin ak ñàkk kersa nga dem fekk ko ca kon yow sa yar ak sa yee ak sa jàng lu muy jariñ loolu mooy wa a'rid anil jahilin alquran la waaye kilifa gi daan wax ne nag daan ko fiire ci wolof ne saa boo dajeeg nit ko yaree di ko na nga xam ne bisu keroog moo taxoon ñu di la yar te loolu jikko yu baax yii di war a nekk ci nit te di ko jëfloo mu doon jikko yu rafet rek mooy mën a tax mu amee melokaan woowu kon jikko yu baax yi mooy tax ñuy mën da dimbalante mooy tax nit ki man di jëflanteeg moroom doomu aadamaam te jëflante gi mu teg ko ci ay worma ak i teggin yoo xam ne du ko jalgati mukk ci ay waxam wala ci ay jëfam te dana nangu itam ku wuuteeg moom xalaat nit ku ñàkk a bokk ak moom gis-gis ak xalaat du tax mu jàpp ni kii daf koo noonu wala daf koo yeb wala daf koo leneen waaye day jàpp ne rek doomu aadama yi yàlla moo leen bindi kenn ku ne mu jox la am sam xel te xel yi mën nañoo bokk mën nañoo bañ a bokk nuñ gise ci am mbir bu ko defee saa boo dee jëflanteeg nit te bokku leen gis-gis itam nga xam ne noonu la yàlla bindee doomu aadama yi jikko yu baax yooyu mooy tax ñu war di dimbalante mooy tax ñu mën a dimbalante lu waay tane moroomam mu dimbale ko ci xam-xam ci alal ci am xel ak ci doole yaram ba ci wax ju teey sax ci dimbale nit ki lay dugg yi may wax yépp nag am nañ ci royukaay bu gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy royukaay bu mag bi waaye ñun am na fii ay mag yoo xam ne roy nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mboolem jikko yu baax yi te waxtu wu nekk nag ñu ngi leen di waxtaane di wax seeni jaar-jaar te mooy suñu mag ñu baax ñii ci réew mi dale ko ci sëriñ bu mag bi ak njabootam weeru korité wii li ñu fi waxtaane ci ay xeetu kilifa ay mag yoo xam ne kenn ku ci nekk jikko yu baax yii ñu amee ñii wax moom lañ amoon te bari na lool te waxtaan yi ku ko bëgg a déglu mën nga koo déglu ci anam goo ko bëgg a dégloo kon jikko yu baax yi faw da nga koy jéem a xam boo ko xamee nag nga di ko jéem a melokaanoo di ko jéem a jëflante sa digganteeg sa borom sa digganteeg say moroom sa digganteeg sa jëmmi bopp waaye sa digganteeg yeneen mbindeefi yàlla yi doon nit koo xam ne day baale ku ko tooñ mu mën a fayu te jégal ko ngir jëmmi yàlla doon koo xam ne day am kersa ci lépp lu muy wax ak lu muy jëf doon koo xam ne fu ko nit gisee ak muuñam lay njëkk a gis waaye du gis ci moom ak gàññi wala ak xar kanam bu ñëgg wala borom jikko yu baax yi wala boog jikko yu baax yi mooy tax nit ki man di jiital saa su nekk njariñul mbooloo mi ci njariñul boppam waxtaan wu yaatu la woo xam ne mën sut andi lépp waaye nañu taxaw ci loolu yàlla ñu yàlla defal ndimbal ak tawfiq yàlla ñu yàlla defal jàmm ci réew mi ak ci réewi jullit yépp yàlla ñu yàlla barkeelal suñu yëngutu yépp yàlla ñu yàlla jéggal te jéggal mboolem jullit ñëpp ak fu ñu mën a nekk amin. Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse.